asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki réew mi mbokki àddina bi yëpp tey bu ngeen gisee ñoo ngi fii ci Ndar waañ wi miin ngeen ko ki nga xamante ni tabaarakallahu moom la Serigne Abdoul Aziz Al Amine woowoon ba mu ñëw mu ni ko sa gàmmu maam gii ci Ndar dama bëgg nga def ci sa participation boo déggee tur woow nag sa xel day dem ci soxna Umu Kulsum Mbay ñu gën koo xam ci soxna Kala mbokk yi ngeen gis engouement bi gàmmu Ndar am ren nga xamante ni soxna Kala Mbay def na ci liggéey bu am solo boo xamante ni ndijaayam sëriñam bu tedd boobu Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo ko santoon waaye mbir mi di rogalaat ba ak sëti Seydi Hadji Malick yi ak sëtu sëñ Babacar yi ak ci sëtu soxna Umul Xayr yi waaye ak tamit ci sëtu soxna Kala Mbay muy maa Xadi mii nga xamante ni jàmbaari fëkk tëdd laa ko tuddee muy ki nga xamante ni mu jëwul poussé bu mu réer moo indi tey nag li nga xamante ni mooy sababul xalifati mbokk yi barki dem ma dégg soxna Kala Mbay wax ni sama xel dal na ndax mbir moo xamante ni sama maam la tàmbalee woon jaar ci sama ay maam bay ci sama wayjuru jigéen dal ci sama loxo bu ay sama sët jëlee relève bi sama xel dal na yàlla na dund téeméeri at ak juróom fukk moom soxna Kala waaye nee na xelam dina dal ci bu ñu demee ba gisatuñ ko dina xam ni jar sëtam bii nga xamante ni mooy mama Xadi ak ñii mu àndal muy waa sababatu xalifati dinañ ko téye relève bi ba du daanu incha allahu rabbi mbokk yi mi ngi noonu gis ngeen mi ngi noonu tey nag ren danoo innové tablier la ñu indi mbokk yi xam nga ni mbir day avancé sababul xalifati bu njëkk bu ngeen daan gis sunu yaay buñ daan togg dañ daan musóor sol grand bu rëy loolu xewi na sababul xalifati ne dafa indi ay tablier gis ngeen tablier yi anamu tablier yi ngeen gis ñu bind ci sababul xalifati cuisine gàmmu Ndar lu bees tàq la muy innovation waaye dafa am leneen lu gën a garaaw lu mama Xadi def surtout Seydi Hadji Malick boobu nga xam da nga naan Seydi Hadji Malick Seydi Aboubacar si soxna Umul Xayri si soxna Kala Mbay Ndaya su Jóob ma ca Amérique moo jur mama Xadi mii di sëtu Seydi Hadji Malick direct dafa indi lu garaaw loo xamante ni man ci film yi laa ko daan gis mooy américains yi bu ñu daan joué film dan daan yor ay tokki wal ki génn leen tokki wal kii ma xool non Ndar ren day toj barke yonent bi xoola waaw tokki wal na jóg li gën a garaaw mooy fu waay ne ci Ndar buñ la soxlaa alu lañ lay wax nga ne alu ay mama Xadi ay mama Xadi ay mama Xadi toj nga Ndar teel ma ni léegi nag ni ñuy def mooy dañuy déglu Maysa bi nga xamante ni mooy seen góor moo leen di jàppale ci lépp ku ko xam-xam kaak soxna Umu Kulsum Mbay mu sànni ñaari kaddu ñu jubli ci ki nga xamante ni mooy mama Xadi maa ngi lay ziar bu baax. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah El Hadj Mbengue maa ngi lay delloo ziar di la nuyu di la ziar bu baax di kontaan ci taxawaay bi ndax lii yow ci nga bokk gis ngeen ko li mu sol moom kon ci la bokk parce que moom day xeeñcu mbaax jërëjëf xanaa rek di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar si radiyallahu taala anhu kooku nag mooy maami mama Xadi mii soxna mama Xadi si ñëw nekk sët bu baax gis xam ni kër gi tarbiya la laaj ndax maamam ba mu juddoo ba léegi ci tarbiya la nekk te gis ngeen ko demul fenn benn jour toog na ni musuma dem kër ministre musuma dem kër kenn ni ko jàppale ma te ñun xam nañ ci dara te lépp mi ngi ñëw ci barke maamam te incha allahu rabbi si Malick lépp dina ñëw sa barke maam ndax olof nee na toq moo gën yëreet te weñ ñi boo gis ci benn lay commencé daaw benn lañ commencé ren ñaar déwén gétt lay doon ci barke Serigne Babacar si maamam di wax ne rek ñi ngi woo jeunesse bi yëpp ñu bokk ci lii parce que incha allahu rabbi dina xadde bu jaboo ngeen teel a ñëw parce que ci kanam tuuti incha allahu ku ñëwul doo am place te bëgg nañu ñëpp ñëw bokk ci incha allahu rabbi ñu ànd gunge ko jàppale ko dooleel ko ci li nga xamante ne mooy liggéeyam bi ci maamam nag la ko gisee muy Adja Umu Kulsum Mbay ndax moom surtout Serigne Babacar si la surtout Cheikh Seydi El Hadji Malick la surtout Adja Umu Kulsum la te yaakaar naa léegi àdduna ñëpp xam nañ Adja Umu Kulsum lan moo tax ñu xam ko mooy jigéen ju man góor la nee naa ko bu sa maam dekki woon doo defaraat sa toogaay ndax li la war yëpp yaa ngi ci kon mi ngi noonu alaaji loolu la ñu woon rek dañ ko ci cabaxal jox kilifa gi incha allah rabbi mu sànni ci ay kàddu. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mi ngi noonu kooku mooy Maysa mbokk yi ma leen wax leen lakos yi gaaw leen ñëw jënd ci yéen góor ñi bëgg a bokk ci sababul xalifati jigéen ñi ñëw leen bu déwénee bu ñuy ñëw daaw benn nag nga waxoon ren gis naa ñu yeew ñetti yëkk gis naa boisson yi gis naa ceeb bi gis naa dawlin ji gis naa lépp Soxna Umu Kulsum Mbay dégg naa nag wuy bañ boo ne ko mer kalaa ngi ñëw mu jug dem yoonam ndax ni muy def nag moo raw Seex Béthio fi mu nekk nii kon ni ñuy def mbokk yi mooy dañuy jox ki nga xamante ne mooy mama Xadi sama xarit bi mama maa ngi lay ziar. delloo ziar salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu waa sababul xalifati yi ma àndal si groupe yëpp. lan moo waral baatu sababul xalifati. waaw dañoo gis li soxna Kala di def ñu ne pourquoi pas ñu jàppale ko si biñ koy commencé 4 personnes kese la ñu woon man maa leen 5e ñu dem ba léegi ñu ngi ci 50 personnes di ñaan yàlla mu yokk.
xam nga ni day yokk ndax yëfi sëñ Babacar la. ah yëfi sëñ Babacar nag li bëri ko ci bàttal la buux mu dem buuxul mu dem. lan moo la animé exactement nga jékki-jékki indi initiative bi depuis daaw. waa ñun dañ doon toog rek di waxtaan bi ñu daan waxtaan ak ñi sama maam yor ñun appel groupe lañ ko daan def ñu ne pourquoi pas ñu créer benn groupe boo xam ne dañuy natt chaque mois 1000 francs pour di jàppale Adja ci ziaram ak gàmmu Ndar parce que gis na ni mu ciy sonnee. mais lan moo waral doo gisuma par exemple comme ni gars yi di def di bind lettre yi di ko yónnee autorités yi pour ñu jàpp ci nan ngeen def ba réussir lii nga xamante ni gis naa lu mu gàtt moom def ngeen ci lépp 1 million. mën wuñ loolu ndax yaruñu si yëfu sëñ Babacar moom loo ci laal rek borom da si teg loxo waaw yarewuñu ci ay bind lettre wala di woo ay autorité mais ñun am nañ droit woo autorité ñu ñëw jàpp ci parce que yëfu sëñ Babacar la. ah yëfu sëñ Babacar la rek lu ci waay mën rek boo ko si defee sa njëriñ lay doon. lan ngeen di waajal mama tëkkuwul kii nag yow tamit ci film yi laa ko daan gis. ah incha allah bu déwénee ñu ngeen gis leneen incha allah. at mu jóg dañuy innové. waaw bu neexee yàlla. ba pare li ma gën a jaaxal mooy yéenay togg yi. ah waaw ay xale lañ ay ndawi sëñ Babacar lañ lu ne mën nañ ko. mën nañ teg ay 100 mën a instant bi 22 mën na lañ teg te ay xale rek ñoo ko teg. ay xale sëñ Babacar mais beneen question bi mooy waa Shababul Khalifa ba heure la ñuy nelaw parce que maman gis naa ne 4 heures du matin ngeen di tëdd démb 8 heures la ma maman woo 4 heures du matin la maman tëdd 8 heures mu woo ma mu wóor ma ni démb bi muy tëdd 4 heures du matin te gis mbana yi fi mu toll nga xam ne teel na noo xëy togg ko mais lan mooy seen secret. dara nag sëñ Babacar. kese amul leneen sëñ Babacar kese moo ñu ñor ndax sëñ Babacar. bi ci des mooy Amérique nga jógee uniquement ngir gàmmu Ndar. pour gàmmu Ndar te bu déwénee incha allah maa ngi ñaan chaque année bëggatuma koo tardé. chaque année nga jógee Amérique. waaw incha allah. léegi nag benn question rek lan lay ñaan mooy bu déwénee booy ñëw nu ñu fi indil ay américain weñ ci cong ñu ñuy lakkal ay américain. gis lu ne ci Shababul Khalifati. nga ni. américaine chinois lépp di ngeen ko gis incha allah. ñëppay ñëw. incha allah ci bàq Sëriñ Babacar. mbokk yi yéexati ñàkk rombati rëcc Shababul Khalifati lii Seydi Hadji Malick ko ñaanoon yàlla ba yàlla nangu ko sëñ Babacar si nangu ko day doog a réaliser wu maay wax ak yéen du ma dof alaaji mi ngi jóg borom Mame Ndokh TV man ci laa bokk démb damaa xëy mu wax ma ko ma génne sama junni jënd sama tiset te ci laa bokk weer wu dee dinaa cotiser maa ngi leen di woo bépp ndaw bu bëgg a avancer raw say morom ñëwal bokk ci Shababul Khalifati da ngaa bëgg a wax loo bëgg a wax. Mama Khady dafa jóge ba États-Unis ñëw ngir gàmmu Ndar sëñ Babacar bi avant muy ñëw nag dafa jaayanteeg sëñ Babacar le 15 la waroon a ñëw waaye le 13 le 14 la ñëw ngir jaayanteeg sëñ Babacar ba mu demee aéroport dafa am place ci barke sëriñ Babacar si xam nga 10 kilos lañ may xanaa valise moom dafa duy valise am ba mu fees te kenn xoolu ko yàlla xam na ko démb dafa manqué oto waaye dafa toog daan sëñ Babacar maa ngi jaayanteeg yow ñaari oto laa bëgg a gaare mu gaare ñaari oto dugal fi ñi ci war a dugal xam nga loolu dafa rëcc ci barke sëñ Babacar si sëñ Babacar nag nee na ku ma lebal ker ma fay la guddi kenn du ko liggéeyal dindi ñun ñëpp ay njabootam lañ waaye kenn du ko liggéeyal ñun leen di woo nag di leen lancer appel bi pour ngeen ñëw bokk ci waa Shababul Khalifa parce que nag la ca maam sëtu koy jël Adja li mu wax rëy na moom mii barke Serigne Babacar si mënoon na fee nekk di def lu ko neex boobaa tamit noonu lañ ko xëy jàpp waaye bu ñëwee day ñëw fii di nekk ñun ci liggéey beeg yëpp si mee comme ñun te gis nga ñun ñëpp Adja lañ koy xoolee buñ ko gisee ñuy def dara moom buñ ko gisee mu koy def ñun ñëpp dañ ciy sawar xam nga loolu tamit teraanga la yal na yàlla lafal ñu cat yàlla yokkuñu ñun ñëpp kullu ko fi ñëw rek yal na la yàlla yokku ci barke Serigne Ba mu jëlal ñu hôtel ñu dem dal ba ci hôtel ba 5 étoiles ñu dal fa léegi xiifu ñu maruñu lu ñu laaj moo koy joxe mi ngi nii wër na ba dara kon boog ñu ngi koy gërëm di ko sant. li ma lay xamal may leen foofu laay yem foofu laay yem noonu kooku waxee ñoom ñëpp noonu lañ mën a waxee noonu nag Mama Khady leen formé c'est des communicateuses foofu la ñuy teg suñu baaram ba soxna Adja Ka la ñëw ñu wan leen Ndar ren day toj asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh